auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaar di jël siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal yàgg fi loolu di wér wante di siyaar mbooleem ñi nga xam ne si ñi siibur suñu émission daaju xasida fii ci DSM TV mu mel ni kon dañuy ñëw tey yéen rek ci li nga xam si ni ci lañ toll muy xaaj bi ci Mawaahibu Chaanoos bi ñu nekkoon bu dee ci wàllum xaaj bi nag nii rek lay ñëw bismillah la kareda la kasana la kalteja mai kidai ya mansafane ya malhama man jafani bi mahwiday waaw mu mel ni wàllum xaaj bi aajana mooy tam ay xeeti ay puusante yoo xam si da ciy am bu dee si xaabu njëkk bi dañ koy dañuy songu waaye buñ songee ba pare maanaam am na benn nooy boo xam si da ca am foofu lay tàlli bu dee ci ñaareelu xàbbu yi mooy itam làkk sanaa yi foofu noonu dañ koy teg teg gi ñu koy teg maanaam foofu noonu duñ ko bàyyi mu biyoo waaye dañ koy yor ndànk rek ba mu tegee bu dee si li nga xamante ne si ni moom mooy ñetteelu xàbbu yi mooy itam am na wëndeel boo xam si da ciy ñëw ci làkkati jaay foofu mooy itam dañ koy bàyyi xel baax lekkalte jaay foofu lay tànn may day waaw su ko fee ñuy bàyyi xel foofu noonu dana am solo laka sana lekkalte jaay may day waaw kon ñu yow ak yéen foofu rek xam naa si ni ba suba ci heure bi incha allah rabbi ñu jaarale ci samp bi ñi leen di siyaar bu baax di leen jégalu baax di ñaan ngeen abonné ci suñu site bi rek di DSM TV ngir ngeen mën a am suñu émission daaju xasida jërë ngeen jëf